kon daal weeru ngëneel la ngi noonu. xasida yi nga xam ni moom sëñ bi da koo def mu nekk ay ñamu tànneefu xam du ko góobe ci turu yàlla, bojj ko, soq ko, foof ko, sebeti ko, wal ko, mooñ ko, mooñal arawa nga ca biir, génne na ca sànqal ngir ku bëggu laaxu sànqal wala laaxu bisaab, def ca araw lu dijj ngir ku bëgg laax ba mu bëgg a fonde ba mu bëgg a caagiri, araw ca itam doom bu sew ngir ku bëgg a cere, def ca doom bu digg doomu ngir ku bëgg a ngalax, doom bu dijj ngir ku bëgg a ngalax, def ca doom bu digg doomu, lépp mu def ko ca moom sëñ bi nga xam ne loolu lu noppi la ba noppi. xasida yooyu itam tànn ci benn di ko wétli ko lu mel ne Tuhfatul Mutadarri'in nga xam ni xasida tawasul la. Sëñ Tuubaa ni mu ko tënkee da cee ñaan suñu boroom ñaan goo xam ni xel yëpp dañuy dalandoo ni dana ko nangu. ana fi muy waxaat ni wahab liman bihi yunaaji maa yarum, képp koo xam si day xasida gi lay ñaanal lu mu ca ñaan rek na ko am. Sëñ Tuubaa day loolu wax suñu boroom xam ngeen ni def na ko kon sellal rek, ndax mi daal di aqlaami li rabbi wali nabi ujaazi biha man axlasu saaya xummada, li may bind mu jëm ci sama sang bi ku ca sellal jëf yi rek ñu fay ko sant itam ab jëfam. waaye sellal ga mooy lan? mooy da ngay fexe yow muy jàng nga set na xawatul xal bi na nga ko am, sa cër yi na nga ko sàmm. ñu toll ijaaba gën na caa gaawee rek ak jub. waaw jub moom doo ngay kiimaan. Abu Yazidul Bustaami daf daan wax ni bu leen naw nit kuy naaw ci kaw jaww ji mukk, ndax tan day lekk médd te day naaw ci kaw jaww ji. yéem leen koo xam si daa sax tànkam bi du ko teggi mukk ci ndigal, du ko teggi mukk ci ndigal rek la koy teg. mboolem tere sunu borom yi du jéng mukk jëm ci xelam, sax du jéng jëm ci, nee na nañu yéem kooku nag bu ca doolee di naaw moom gën a yéemoote. waaye kii di naaw nii ba noppi te kii su boobaa ñu xam ne boo tut la dal tan yee ko tan rek mooy fexe na ba yàlla doomu aadama la teral moom mu jóge fa dem fekkee ji tan yi di naaw. moo tax kenn woon day xar géej gi moo waxoon ca loolu daan ni am na ku ne day xar géej gi, waaye xar géej gi ci bii jamono du kiimaan, ndax tubaab yaa ngi def lu raw loola. ñoo ngi liggéey ci ay métro ci biir géej gi, dëkk di ci sëkk géej gi di ci tabax ay aéroport, sëkk ay géej gi di ci tabax ay hôtel. booru Qatar bi xawma dëkk naar yi maa ngi koy fàtte, nga xam ne melaw tàndarma la sëkkee géej gi, def ko ay hôtel, def ko ville moderne, tabax ci ay hôtel. nga xam ne loolu xam-xam àgg na foofu. kon xar géej géej di dox ci kaw géej géej di naaw ci jaww jéeg yooyu, nga xam ne léegi tubaab sax defe na appareil yoo xam si da nga koy sol di naaw fu la neex dem ak yooyu. waaye loolu du kiimaan, ndax lii kiimaan mooy fexe ba yar sa bakkan ak fexe ba tegu ci njub. ndax tubaab yi fexe nañ ba liggéey téléphone, fexe ba liggéey dara, waaye seen bakkan ne jaaxal. mun noo fexe ba régler bakkan bi yaa leen man ni, ndax yow fexe nga ba régler sa bakkan. waaye kon naaw ci jaww jéeg yooyu, sëñ bi dafa waxoon ni fa axbaru bi anna listiqaama nihaayati salaahi wal karaama, ni ak njub rek moom mooy daytalu kéemaan. ay karaama nii wala yooyu mu ngi yem ci dëgg-dëgg doon nit ku jub di woy sa baay te diw moom di ko rëy, xamal ni kon jurgam la jur de yëre la, waaye say teggi na koy solal. jurgam la jur yaram la, waaye say teggi na koy solal yére. bu dul loolu jur ga sax day mujjee doon xas, ndax yaramu neen lay doon. moo tax ma ne génn ñu ni lee kii doomu diw la cam bàyyi ma ko baax waaye moo ko doyee di, ndax ñaar mu lay askanee ci nit ku baax saa boo defee naka sudul noonu ban war laa xas wa day kawe, ndax moom day nekk ci kaw yow nga nekk ci suuf te faawu ñu taqale leen. moo tax naan kii moo ko tedd bàyyi waaye moo ko kàccoor. su ko defee bàyyi baa nga ci ahsanu taqwiim, moom mu ngi ne moom wii ñuy wax mu ngi asfala saafiliin te ñaar yooyu dañoo sore yow ab yow sax mënu koo daw seen diggante. moo tax daanu ga ngay daanoo metti mooy bàyyi ko sa bàyyi ni ndett ci suuf, maanaam moo metti. moo tax kenn ko da ngay fexe ba langi ci sa bàyyi rek
su ne ah tubaarkalla lii mën a nekk wal baladu tayyibu yuxriju nabaatahu bi isni rabbihi te léegi àdduna nattukaay la nu nit mel rek daanaka neex a xam léegi ndax amul kenn koo xam si da ngay ñaawal sa saahir dañuy dégg sa làmmiñ wi naka sudul noonu di gis nga koy jëf ak yooyu ba pare di gëmloo nit ñi ni leen sàngara si may naan àggul ci xol bi ak naan leen saaga yi may saaga àggul ci xol bi ak yooyu déedéet bul wax loolu baatin bu rafetee dëgg-dëgg day taaralaale saahir ndax saahir su rafet des na ci mën a njortee baatin bu rafet waaye saahir su ñaaw nag des na ci mën a njortoo sax baatin bu ñaaw itam ndax fa huwa allazi jaala xusna al adabi yux fi jahalatan wa xubhan